Bonsoir chers internautes Baol TV officiel salaamaaleykum. internet yi mbokk yi bàyyi xel Baol TV tey jii nag. maa ngi lay siyaar bu baax a baax waa Baol TV ca Baol yàlla. waaw tey télé bu mag. site bu mag kenn du yéen Baol TV. dama ne fi lay leere. dëgg la de na ñëpp daw ñëw Baol TV fi lay leere. Allez, bonjour, bonsoir. Ravi de nous retrouver encore ici à Mbacké 3 pour cette interview qui va parler bien évidemment de cette journée de nettoyage ici au lycée XM Mbacké 3 et initiée également par le ministère de l'Environnement et de l'accompagnement de l'administration et également le gouvernement scolaire du lycée XM Mbacké 3 et le président Abdou Hakim. Alors donc on est là cette journée exceptionnelle pour avoir ravi et le plaisir de participer à cette journée exceptionnelle parce qu'on a quitté l'université depuis hier à 2h du matin pour venir ici et participer à cette journée de nettoyage. Parce que c'est un acte de citoyen, c'est un acte c'est à saluer. Donc je suis tellement ravi d'être là et je suis tellement ravi de participer dans ce genre d'événement. Donc je vais donner la parole au ministre de l'Éducation, j'espère, pour bien continuer de l'environnement, pour bien continuer l'affaire. wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare tey nag dañu nekk fii si école Mbacké 3 si journée bi nga xamante si nii dañ ko doon amal muy journée de nettoyage pour waajal Fosco yi et setal suñu école tey nag vraiment lépp jaar na yoon wax dëgg yàlla sur la présence du gouvernement scolaire et des différents clubs. Nous remercions tout le monde ainsi que les clubs parce que la participation de chacun nous a permis de réussir cette grande journée. Vraiment, on a bien réussi de nettoyer notre école. Donc, je passe aussi un message qui concerne les Fosco qui se déroulent là le vendredi prochain et le samedi. Pour la sécurité, c'est que chaque année dañuy gis ne école bi dafa manqué sécurité lool ak insécurité bi ba Fosco yi day indi problème nit ñi ne fii di def lu ne dañ leen di informer surtout que ne il y aura des amis ici ay policiers yoo xamante si nii dinañ superviser affaire yi sécuriser ko waaw ñu ngi si woo ñëpp si Fosco yi bi ñuy am vendredi ak samedi incha allah merci à vous tous. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki maa ngi leen di nuyu baax a baax si Abdou Hakim Ndoye président lycée Mbacké 3.
alhamdulilah rabbil alamin sant nañ yàlla baax comme ni leen ko waxee woon rek suñu ñoo ngi tey la 14 ñu commencé suñu activité yi nga xam ne moom lañu Fosco bi comme ni mu daan demee chaque année rek ren nag mi ngi commencé tey ren le 14 15 16 bii nii tey nag dañoo daje woon fii ngir def journée citoyenne comme ni ko ministre de l'environnement waxee ak Didier Adams moo tax tey nag ñu ñëwoon fii dajaloo fi cité école bi waaye suñu activité yi nga xam ne moo war a déroulé journée bii di ñëw mi vendredi ak samedi bii nii incha allahu rabbi ministre bi wax na lépp daanaka kon si tënk rek ñu ngi woo ñëpp rek mbokk élèves yëpp ak mbokk dëkk yëpp ñu ñëw agsi fii nii si Mbacké ñu ñëw ñu def fête de la culture daay promouvoir suñu culture promouvoir lépp rek jàng ak excellence incha allahu rabbi ñoo ngi woo ñëpp rek ngeen ñëw bu soobee yàlla wasalaam ok. Bonsoir chers internautes Baol TV officiel salaamaaleykum. internet yi mbokk yi bàyyi xel Baol TV tey jii nag. maa ngi lay siyaar bu baax a baax waa Baol TV ca Baol yàlla. waay cey télé bu mag site bu mag kenn du yéen Baol TV dama ne fi lay leere dëgg la de na ñëpp daw ñëw Baol TV fi lay leere